am na teqale tuuti iman mooy gëm ci xol islam nag moo ñëw rek leen maam gëm naa waaye bu fekkee ci aarifuna billah ñoom seen islam moo ëpp doole iman parce que ci iman ngay jaar mën a yegg ci islam waaye boo jaaru ci iman doo mën a yegg ci islam islam nag lu jafe la islam lu jafe islam mooy joxe sa lépp dara desul maanaam lépp matul yàlla subhanahu wa taala bokk te islamu zahir islamu zahir man bu ñëw suba solo nga ne waaw maa ngi nii léegi yàlla suma sëriñ ñu ne waaw diw jébbal na ma lépp loolu zahir la rek waaye bu dee bu baatin ba nag boobu moo gën a jafe borom bi nag ne ñoom dañoo ñëw ne aman naa ma leen déedéet wax leen ne def nañ islamu zahir rek wala maa yadxuli waaye tabbiwul ak imaanu ngëm fii qulubikum ci seen xol yi wa in tutii'u llaaha bu ngeen toppee yàlla wa rasulahu ak yonenteem ba laa yalitkum bu leen wàññil min a'maalikum ci seen jëf ci shay'an dara inna llaaha yàlla gafuurun jégaloo kaan la rahiimun ku bari yërmande la innamal mu'minuuna naka jurit ñi alladina mooy gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ billahi ci yàlla wa rasulihi ak yonenteem bi summa lam yartaabu toog ñoom sikki sakawuñ ci ngëm yàlla wa jaahadu ñu jihaad bi amwaalihim ci seeni alal wa anfusihim ak seeni bakkan fi sabilillahi ci yoonu yàlla ulaayka ñu ni gaay hum ñoom as-saadiquuna ñooma di way dëgg bur ne yaqul waxal ne waa atuallimuuna mu ndax da ngeen di jàngal allah yàlla diinukum ci seen diine ndax yéen da ngeen di xamal yàlla li ngeen di yëg lan la ay atuallimuuna allaha bi diinikum ay atushiruunahu bima antum alayhi ndax yéen da ngeen di yëgal yàlla yéen li ngeen nekk kat yàlla mënoon dina xam wallaahu yàlla yaalamu dina mu xam maa fi samaawaati lépp lu nekk ci asamaan wa maa fi ardi ak lépp lu nekk ci suuf wallaahu yàlla alimun ko xam na bi kulli shay ci lépp lu mën a doon ñoom yemoon noonu ñu ngi wax ne ñoom dañoo kii walal aleyka ci yow an aslamu seen tuub an aslamu boo ko tawilee ma gërëm islam moom rek yemoon noonu aleyka islaamuhum bi maanaa ci lu xeex ndax ñoom dañoo ñëw ne ko ñun kat ñu ngi nii tuub nañ te xeexuñoo ak yow waaye ñeneen di ñun nag ñoom ba ñëwee dañoo xeex ak yow doogu tuub léegi nag ñu ne kon ñoom loolu daal dafa ñu ne comme dañ koo may rek dañ koo xii walal dara kon ñoom seen iman boobu maanaam seen tuub boobu ñu tuub dafa mel ni ñoom dañu ko rek maam dañ ko yombalal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yéen nga dee xul waxal na yàlla ne laa tamunnu alayya islaamakum maanaam yombalal leen ma seen islam gi de walakin allah yamunnu ala man yasha waaye yàlla mooy yombalal ci ko neex mu gëm yàlla seen gëm yàlla gi yàlla neex waaye teg ko ne yéen la neex ba nit daa bi fa nekk yàlla yamunnu mooy xiwalal aleykum ci yéen ana hadaakum seen am jub lil imaani jëm ci gëm yàlla in kuntum saadiqin bu fekkee ne gëm ngeen yàlla inna allah yàlla yaalamu dina mu xam xayba samawaati lu faddu ci asamaan yi wal ardi ak suuf wallaahu yàlla basiirun bu gis ba bi maa taamaluun ci lépp loo xam ne yéen a koy def lépp loo xam ne yéen ci yàlla mu ne ma gis naa ko te xam naa ko suuratu Qaaf makkiya saar baa ngi wàcc Makka ba mu des wala qad xalaqna samaawaati wal ard mu ne aaya boobu mu ngi wàcc Madina ñeent fukki aaya la ak juróom mu ne Qaaf allahu a'lam bi muraadihi bi maanaa yàlla moo xam lem na mu ci Qaaf mu ne wal qur'aanil majiidi maa ngi gëñ ci alquran bi tedd ji ne waa Makka ñoom gëmuñu la yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wal qur'aanil majiid maa amana kuffaaru Makka bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bi maanaam maa ngi gëñ ci alquran ne ñoom yéeféeri ñoom gëmuñu la Qaaf nag comme niñ ko waxee woon ci xawaay mi ak yooyu ba yoo xam ne li ci gën a bëri dañuy wax ne yàlla rek moo xam lam ca nam loolu ci am na ñoo xam ne ñu ngi koy taawil tuddee ko maanaam tur bu nekk turu dëkk laag turu yàlla laag turu yonent laag wala dafa commencé njël benn turu yàlla comme Qaadir comme Qahhaar ak demee noonu lu bari wax nañ ko ci waaye daal comme yi ma waxoon ca gannaaw rek la nag waxuma ne nag kenn du ko xam waaye lu mel ni Qaaf lu mel ni Haamiim alif laam raa alif laam miim yooyu
maanaam xam-xamu adawaat yi nga jàng du la ko xamal waaye yooyu xam-xamu xol moo la ko mën a xamal kon mook yee rek ñoo bokk wal quraanil majiid bal li fi nekk ñoom ajibu yéemu nañ an jaahum ba dikkal leen mundirun jënni aji waare minhum bu bokk ci ñoom bi maanaam yonent boo xam ne muy bokk ci ñoom fa qaala daal di wax al kaafiruuna ñu weddi ne haza li de shay'un ajib kii nga xam ne dafa bokk ci ñun di ñu waar mbir la moo xam ne mbir mu yéeme yéeme la waaye idaa mitnaa mu ndax ñun bu ñu dee wa kunnaa turaaban ñu nekk suuf zalika loolu raj'un ba'iid loolu dina la ngoo xam ne bu sori la ci ñun suñu aada bi maanaam ñun bu ñu dee dinañ jekkiwaat nii ñun loolu bu gëm waay bur ne qad alimnaa xam nañ maa tanqusu la dina wàññi mooy la dina lekk adusu minum ci ñoom wa indanaa te nekk na fa ñun kitaabun téere xafidun bu ñu wattu bi maanaam ñoom xamuñ ne ñoom sax kañ la ñuy dee ak lay xew ñoom yëpp yàlla moo ko xam kon nag yàlla bu la nee boo dee ma dekkal la ñoom war ñoo mën a gëm loolu ba li fi nekk sa bu nañoo weddi bil xaq ci alquran lama jaahum ba leen dikkalee de fahum ñoom daal ci mbiru yonent bi alquran fii amrin ñu ngi ci mbir marijun buy bañ baji bi maanaam léeg-léeg ñu ne saahirun léeg-léeg ñu ne sihrun wa maratan shaa'irun wa shi'run wa maratan kaahinun wa kaahina léeg-léeg ñu ne alquran njeber la ki koy wax ak njeber la léeg-léeg ñu ne alquran woy la ki koy wax mooy shaa'ir bi léeg-léeg tamit rek noonu lay demee ba mu jeex moo tax mu ne foofu fii amri mari mooy saxuñ ci benn place bu ne yaa falam yanzuru xanaa ñoom xooluñu ila samaay jëm ci asamaan fawqahum bu leen tiim kayfa banaynaaha naka lañ ko tabaxee bilaa amadin amul benn kenn boo xam ne moo ko téye wa zayyannaaha ñu taral ko ak ay bidiw wa maa lahaa di ko ñeel min furuujin ci benn xal-xal bi maanaam ñoom xalaat ni alquran amul xalaat suñu asamaan niñ ko tabaxee amul leen dara loo xam ne téye na ko te amul benn yoon boo xam ne jaar na ci wala arda suuf madadnaaha ñu ñoo ko tallal wa alqaynaa ñu sànni fiihaa ci suuf rawaasiya ay montagne wa ambatnaa ñu saxal fiihaa ci suuf min kulli zawjin ci bépp xeet bahiijin baji taaru tabsiratan mu nekkam di ak setantal mooy ñun ñoo ko def tabsiran minna waaye wa dikran ak tazkiran ak ak fàttali li kulli abdin ñel bépp jaam boo xam ne mu ni bin delluwaa ko la ci borom wa nazalnaa ñoo wàccee mina samaay ci asamaan maa ndox mubaarakan mu nekk di ndox bu ñu barkeel fa ambatnaa ñu saxal bii ci ndox moomu jannaatin ay tool wa habba ak pepp alxasiid yi duñ góob wan naxla ak tàndarma baasiqaat yi way gudd yoo xam ne laa ñeel na ko talxul ak meññit nadiidun yu ñu rangale risqan mu nekkam di wërsëg lil ibaadi ñeel jaami de wa ahyaynaa ñu dundal bii ci taw boobu baldatan mayitan maanaam dëkk boo xam ne dafa deewal de kazalika naka noonu ma dekkalee suuf soosu alxuruju la leen di génne ci biir bàmmeel de kasabat bi dina qablahum loo xam ne moo leen jiitu woon qawmu nuuhin ñoom dañoo weddi woon de wa ashaabu rassi waa rass dañoo weddi woon ñu ne hiya bi'run kaanu muqimina alayha bi mawaashihim ya'buduna asnaam maanaam teen la woon boo xam ne ñoom fa lañ doon jaamoo seen xërëm yi ñu ne seen yonent ba am na ñu ne mooy Hanzala ibnu Safwaan am na ñu wax leneen wa Samuud ak nit yonent Yàlla Saalix ya wa Aadun ak nit yonent Yàlla Huud ya wa Firawna ak Firawna wa ixwaanu Luutin ak nitu ak mbokk Luut ya wa ashaabul ayka ak nit yonent Yàlla Shuayb ya wa qawmu Tubba ak nit Tubba ya ñu ne moom buur la woon bu nekkoon ci Yaman waaw tuub na ñu ne ab yonent la wax nañ ci ay wax mu ne kullun waaw ku mu ci ñi ma tudd kasaba dañoo weddi woon a rusula ay yonent de kon nag yéen waa Quraysh yi tamit dëgg naa weddi di waaye fa xaq yeey na mooy wàcc na waaye di suma tëkku ci yéen de afa ayi naa moo tax ñoom dañuy lottuloo bil xalqil awwal maanaam ci bindu bu njëkk ga ay lam naaya bihi fala naaya bil iaada bi maanaam bindu bu njëkk gi ñun ñoo ko bindoon te lottu bi si kon tamit ñun danañ ko bindaat mooy dañ dekkiwaat te loolu tamit amul ak lot bal li fi nekk mu ñëw fii labsin ñu ci ak lënt min xalqin jadid ci dekkal xalqin jadid mooy dekkal bi maanaam ñoom fi mu ne nii gëmuñ ne dekki am na waaye dañuy sikki sàkk ndax dekki dina am wala déet bu ne wala qad xalaqnaa
dëgg-dëgg bind naa al insaana nit wa na'lamu dinañ xam maa tuwaswisu lay jax-jaxal bii ci nit ki nafsahu boppam yàlla man maa bind nit man maa gën a xam lépp loo xam ne daf koy jax-jaxal maa gën a xam lépp loo xam ne dafay xew ci moom ndax wa nahnu ñun aqrabu ñoo gën a jege ilayhi ci nit min hablil waridi ci buumi xol maanaam mu ne ñun yàlla lépp luy jege nit ñun ñoo gën a jege hablul warid mooy sidit yi nga xam ne ñoo téye xol bi mu ne loolu lim la jege mu ne man yàlla man maa la ko gën a jege loolu mooy hablul warid loolu nag lu doy waar fale boo xoolee mu ne wa'lamu anna allaha yaxulu bayna al-mar'i wa qalbihi yëg leen yàlla borom bi mu ngi daw ci diggante nit ki ak xolam bi fa yàlla nekk waaye amaa nag kii moom dafa ne wa nahnu aqrabu ilayhi ay bil ilmi waaye loolu naa firi di waay mu ne yàlla boo déggee mu wax loolu mu ne mooy bil ilmi ci xamam nga waaye waxu yàlla waxu loolu moom yàlla dafa ne wa nahnu aqrabu ilayhi ñun yàlla waaye boo xamul yàlla da nga koy taxbil waaye yàllaa ngi xam ak yow ndax yàlla moo ne waxu maakum waxul ne ilmuhu maakum dafa ne waxu moom yàlla ñu ne mu ne maakum mu ngi xam ak yéen kon d'accordal ne yàllaa ngi xam ak yow naka la yàlla xam ak yow nga dem seeti ba mun a xam ne yàlla xam ak yow nga xam ne kon yàllaa ngi xam ak yow waaye wa nahnu aqrabu ilayhi nekkul bil ilmi akay yàllaa ngi ànd ak yow ca nam nekkee yàlla moom allahu subhanahu wa taala ca nam nekkee rek ñun la ànd ak yow bil hablil warid mu ne man maa la gën a jege si bu mu xool is yatalaqa ba dina jàpp al mutalaqiyaani ñaari waay jàpp ya anil yamin ci ndeyjoor wa anil shimal ak càmmoñ is yatalaqa al mutalaqiyaani mooy ñaari malaaka yi nga xam ne ñoom lañu wakkil nit ki nga xam ne lépp loo def rek ñu bind ko bu dee yoon la ñu bindal la yoon bu dee safaan la ñu bindal la ko tegal la ko foofu nga xam ne ñu ngi ci ndeyjoor ñu ngi càmmoñ qaidun ay qaidaani ñu di way toog qaidun faidun la mën a nekk mufrad waaye mën a nekk musanna mën a nekk jamlu maa yalfizu du yàbbi min qawlin ci genn wax illa ladayhi ndare boo nekk la fa moom raqibun aji wattu atidun ka aji teew bi maanaam raqib ak atid amul lenn loo xam ne danga ko def ndare boo ñëw ñu ngi teew te bindu ko waaye gis nga liñ bëgg a jàng ne lu doy waar alquran mu ne wa jaa ak dikk na sakratul mawt sukuraatu dee kon ñëw na pare bil xaq ci dëgg zalika dee googu maa kunta nekkoo de taxi di daw minu ci moom zalika dee googu maa mooy dee ba nga xam ne kunta nekkoon nga taxi di daw minu ci moom war nu fi xaw walees na fi suur ci bofto ga kon fal na di zalika wal googu yawmul waidi mooy bés bañ dexaloon yéeféer yi pour mbugal leen mooy seen bésu tëb waaw wa jaat dikk na ba pare kullu si bakkan bu nekk maa xa ànd ak moom saayiqun jën aji mang wa shahidun ak jën aji seede foofu nag foofu lu doy waar mu ne wa jaat xam nga fi'lu maadi ñëw na ba pare mooy sukuraatu dee ñëw na ba pare mu ne bofto ga mooy bi ñuy wol am na tukki mu ne wol nañ koo pare wa nufixa fi suuri pare na mu ne léegi lan moo tax mu jëfandikoo maat bi ndax mbir mi jege gi mu jege moo tax mu jëfandikoo maat bi moom loolu wax waaye mu ne lan moo tax mu jëfandikoo maat bi ngir ne wér ne loolu dina xam moo tax mu jëfandikoo ko waaye moom xalaatam la wax ok waaye alxuraan moom mën na indi mu daal wax yejiwu sakkatul mawt mën na nekk waaye dafa ne wa jaat kon yow yaa gisagul alxuraan yow yaa déggul alxuraan moo tax nga bëgg koo lay nga ne déew na dafa jege pare waaye wa jaat na di wa jaat sakkatul mawti alxuraan mu ne dikk na pare bil haqq nu mu dikkee nag nga dem di jënd zalika maa kunta minhu tahid wa nufixa fi suuri wa nufixa wol nañ ba pare fi suuri ca boto ga jeex na de wol nañ zalika yawmul waid alxuraan wax wa jaat dikk na kullu si bakkan bu nekk maaha saa'iqun wa shahid bi maanaam bakkan bu nekk ñëw na yawmal qiyaam mu ngi ànd ak benn malaaka boo xam ne moo koy màng waaye wa shahidun ak yashhadu alayha bi amaliha maanaam am na seede boo xam ne moo ñëw di ànd ak moom di seede ay jëfam wal aydi wal arjul wa xayriha ñu ne loolu mooy tànk ya ak loxo ya mooy de alquran di wax naan al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim
wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun ñu ne loxo yooyu mooy nekk seedeem ak ay tànkam ñëw taxaw di seede moom la mu njëkk ëllëg lan la woon wa jaat ma doog indi kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahid alquran naxu ko rek alquran moo rek naxu ok bu ne laqad kunta dëgg-dëgg nekk nga fii xaflatin yow da ngaa nekkoon ci àdduna min haza ci mbugal gi ndax yow gëma woon mbugal gi tey nag fa kashafna wuñu nañ anka wulis la xifaa'uka sa muuraay fa basaruka sa bët bi al yawma tey xadiidun aji ñaw la lépp loo doon weddi ci àdduna tey mu ngi nii ne fang ak yow yaa ngi jàkkaarloo moom loolu mooy fa kashafna anka xifaa'ak fa basaruka al yawma xadiid waaye sa muuraay gi saa yi ko murilee rek sa bët bi ñaw gis loo xam ne mënu ko woon a gis waaw waaw fa kashafna anka xifaa'aka kon di ko yow am na muraay bu nekk ci yow waaye muraay boobu saa yu ko dajjee ci yow rek sa bët bi bënn miir bi gis loo xam ne dafa nekk ci gannaaw miir bi waaye bu fekkee ne nag dajji wuñ ko suba sa bët bi mënta dajji fay fa basaruka al-yawma hadiid wa qaala daal di wax qariinuhu ñu ne malaaka bañ ko wakiil di ko haza lii de maa ladayya atiid mooy li teew ci man lii kat nga defoon maa ko bindoon mu ngi nii léegi ñu ne alqiya fii jahannama alqiya dafa ñu roog musanna waaye ñu musanna li fi ne ko mooy alqi bi maanaam dugg gi sànni nga sànni ci sawara moo tax mu ne alqi léegi nag far ñu jël benn alqi bi rek maanaam def alif ba foofu wotee ko nun bële ndax dafa am ne alqayna léegi nun bi ñu wotee ko alif ñu ne kon alif bi nekk alif musanna waaye alif tabdil mooy dañ ko wotee nun bële moo tax ñu ne alqiya sànnin fii jahannama ci jahannama koo fay sànni kulla kaffaarin képp koo xam ne daa weddi woon yàlla aniidin koo xam ne doon di nga dëgg mannaain koo xam ne terewaa koon la lil xayri ñeel azaka mu'tadin ka aji jalgati muribin ka aji sikki sàkk ci diina yàlla ji alladi ka nga xam ne jaal dafa defoon ma allahi ànd ak yàlla ilaahan aaxar koo xam ne dafa jàpp beneen yàlla budul yàlla ëllëg yawmal qiyaam yàlla day wax ni yow jëlal ko nga sànni ko ca biir safara fa alqiyaahu gis nga ba tey moo ñëwaat foofu fa alqiyaahu fil azaabi shadiid fa alqiyaahu ñu sànni ko mooy sànni ko yow fil azaabi shadiid ci mbugal koo xam ne mbugal bu métti la wa qaala qariinuhu mooy seytaane léegi nag bu ñu demee ba yawmal qiyaam seytaane mi nga toppoon maanaam mu lay def loo ay caaxaan mu lay def loo safaan nga war a dem safara seytaane war a dem safara léegi seytaane taxaw ne rabbana ma atghaytu yàlla man kii réeralu ma ko de walakin kaana fi dalalin baid waaye moom daal moo réeroo réer goo xam ne ren bu suñu dëgg la ma ne ma ko woowoon rek waaye moom xamoon na ci ay caaxaan naa ne bakkanam la ba toppoon rek daal may gëm loolu la dëgg la ndax kenn ku nekk xam na ne seytaane amul aljana amul safara bidul kenn kon moom bu lay woo ci bànneexam suba ëllëg yawmal qiyaama dane fala taluumuni wa luumu anfusakum ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixiyya man bu leen ma yedd waaye yedd leen seen bopp xam ngeen ne man mu leen mën a xettali fii yéen tamit xam ngeen ne mu leen ma xettali man dama leen woon ci loo xam ne neex na rek ngeen toog ba ci bu kenn yedd kenn xaala buur ne laa taxtasimu bu leen xuloo la daya fa man ndax xuloo fii tey du fi jëriñ wa qad qaddamtu jiitaloon naa ilaykum jëm ci yéen bil waxiid man waxoon naa leen ne képp koo xam ne mooy na ma ëllëg yawmal qiyaam dëral naa ko ak mbugal te yéen gëmu leen ko woon waaye mu ngi nii maa yubaddalul qawla ladayya maanaam man li ma waxoon duma ko wottee li ma waxoon rek moo fi ne wa ma ana déet man bi zallaamin bay tooñaa ko lil abid ñeel jaam yàlla mu ne moom tooñ jaam fa man ya'mal misqaala darratin xayran yara waaye wa man ya'mal misqaala darratin sharran yara laa zulma al yawma bu dee suutu Gaafir la wax foofu laa zulma al yawma te am tooñ mu ne yawma bés la boo xam ne naqul dañuy wax li jahannama ñeel jahannam hal imtalaati wa taqulu hal min mazid wa uzlifat al jannatu lil muttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna
la ilaha illallah mu ne keroog yowmal qiyaama la ñuy wax ne dañuy wax safara ne ko safara ndax fees nga dafa am ay kàccoor yu fi ne safara ne hal min mazid yàlla dolli ma da nga maa bëgg a dolli ma fekk feesaloo du ma fees hal min mazid bu ko defee wa uzlifati ñu jegeel aljannatu aljanna lil muttaqina ñeel ñi ragal yàlla ghayra ba'id du ma aji sori bu ko defee ñu indi aljanna dina aljanna ñu ne soriwu leen la ilaha illallah wa uzlifati aljannatu lil muttaqina ghayra ba'id ñu leen aljanna ñu ne soriwu leen ñu gis ko hada li le maa tu'aduna mooy la ma leen dëxaloon li kulli awwaabin ñeel képp koo xam ne delluwaa ko la ci boromam te xafiidun aji wattu la deelu yàlla lépp lu ko yàlla wax mu def ko lépp lu ko yàlla wax lu ko yàlla tere mu bàyyi ko kon aljana tey mooy sa kër kon képp koo xam ne yaa ngi jéem kéem tray kattan ci lépp la yàlla digal nga ne ci waaye di jéem kéem tray kattan lépp la yàlla tere nga ba ko mu ne ëllëg yawmal qiyaama aljana moo nekk sa kër waaye li kulli awwaabin xafiid man xashiya arrahmana bil ghaybi awwaab ak xafiid boobu mooy kan mooy ki nga xam ne dafa ragal yàlla bil ghaybi ci loo xam ne gisu dañ ko wax rek mu gëm ñun kat gisuñu aljanna ñun kat gisuñu safara ak la fay xew waaye rasulullah sax gisuñ ko te fekk gëm nañ ko man xashiya arrahmana bil ghaybi wa jaa bi qalbin munibin wa jaa mu dikkee bi qalbin ci xol boo xam ne munibin fay dellu ci borom léegi nag bu ko defee nag ñuy wax muttaqina yi ne leen udxuluha bi salaam dugg leen aljanna ànd ak jàmm saalimiina min kulli maxuuf mooy dugg leen aljanna du nga am benn ragal amul ragal amul tiitaange la ilaha illallah zalika bés boobu nga xamee ne amee na ci dugg aljanna yawmul xuluud mooy bésu sax ba ci aljanna lahum am nañ maa yashaa'uuna lu leen noox fiiha ci aljanna te wala day naa nekk na fa ñun yàlla mazidun am dooleegu xiwal mu ne aljanna boo fa nekkee lépp loo bëgg rek ngay am waaye nag ñun yàlla moom wala day naa mazid bu ñu neexee ñun ñu doon la loo xam sax xalaatoo ko yow ci sa xel bu ne wakam ahlak naa bëri na bu ñu alakee qablahum loo xam ne moo leen jiitu min qarnin ci maas bi maanaam bëri na fi nekkoon ñu bëri ñun ñu dul yéefari Màkka yi alak naa leen boobu ñoom ashad du ñoo gën a tar minhum ci ñii di waa Màkka batshan ak tey fa naqabu fil bilaadi fa naqabu moo ñu dem xooli ñu dem visite ji fil bilaadi ci dëkk yi réew yi hal min mahiis ndax am na fu mën a jaar ba daw ñu dem visite xool ndax ñoom am na fenn foo xam ne mën nañu faa jaar ba ñuy yàlla déedéet hal min mahiis law aw li ghayrihi min al mawt fa lam yajidu ndax ñoom am nañ fenn fu ñu mën a jaar ba duñ dee ndax am na fenn fu ñu mën a jaar ba duñ am mbugal déedéet ana ko mën a wax ne du dee seen réew ko ma xam yaa ngi woote nañ fi lu ne waaye man wala du ma dee aca day de xam nga kenn xam nga président bi xamul xalifa moom bu ñëwee fàtte rek gaa yi yóbbu mu romb la di wéy hal min mahiis amul jiw waaye amul foo mën a jaar ba doo dee mu fi dégguloo ko ci histoire bu njëkk te doo ko gis mukk dee rek inna fi dalika la dikra liman kaana lahu qalbun aw alqa samt wa huwa shahid inna fi dalika nekk na ci loolu ñu tudd la dikran ak waar liman ñeel koo xam ne kaana nekk na law ñeel ko qalbun ak xel bi maanaam ko am xel li ma wax nii kon yow dañ ci waaw aw alqa as-sam'a wala muy déglu wala muy sànni as-sam'a ak dégg muy istamaa mooy muy déglu woote fekk moom shahidun aji teew ci xol la wala muy déglu waxtaan waaraate te fekk ba muy déglu waaraate ba shahid xol baa ngay teew di teewlu loola wala qad xalaqna as-samawati wal ard man maa bind asamaan ak suuf wa maa baynahuma ak la ci diggante bi fii sittati ayyaamin ci juróom benni fan wax loolu waxin dëgg yàlla ñu ne bi ci njëkk mooy dimanche la commencé altine talaata àllarba alxames aljuma moom mu pare noppalu sam loolu mustahil ci yàlla waaw doonte waaj na loolu bind de waaw moom mu ne bés bi si njëkk ci ba muy defar asamaan mooy dimanche ba ca mujj mooy aljuma waaye loolu mustahil la loolu jomb na ci yàlla yàlla du sonn koy na ko
yàlla amul bés teg ci ñun doomu aadama ñoo am bés ñu ne tey mooy dimanche xëy na ñu ne jot na 2 heures jot na jeex na léegi suba acte la nangam loolu ñun ñoo ko xam ñun doomu aadama mais yàlla xamul loolu yàlla asamaanam si kun rek fa yàqul kon yow sittatu ayyaam nga xamagul demal ci buur yàlla yi nga àndal yow alquran mën loo ko xam te àndaloo ak buur yàlla yi mudul ne man ngaa xam ne arab yi ndax man ngaa xam ne sittatu juróom-benn lay firi sittatu moom juróom-benn lay firi lu arab la ayyaam ay fan lay firi kon kay juróom-benn fan waaye fan yi ci yan fan loolu problème yan fan ndax fan yi nga xam ni ay dimanche ak dimanche la yàlla loolu mos tere ci moom loolu dafa demu ci yàlla de kon du fan yooyu mu ne wa maa massanaa min luguub bind asamaan ak suuf te ñun sax benn coono laalu comme léegi sonn moom kon léegi lu defal defee gaa ñu daa defal sonn xam nga yahudi ñoom leen doon wax moo waral sax ba tey ndeysaan ñuy topp leen ba di noppalu samedi dimanche bi fa la jógee de léegi ba tey ñu samedi di wax leen noppalu ngir ne yàlla dafa noppaloon seen gis waaye li dafa ñëw di rabbu yahudi wala leen ne loolu nekk dëgg gis nga ñun feet yi ñuy feetu yëpp ndeysaan di ko màggal feetu yahudi la ak chrétien yi waaye gis nga ñun suñu feet yi feetu islam dañ ko xew soobandal ko dina ñëw ba jàll kenn du xam ne jàll xoolal 31 bu ñëwee ñëpp a koy yëg waaye tam xel dina ñëw ba jàll doo yëg ni sax mooy atu julit bi kenn du ko waxtaanee kenn du ko faale waaye 31 bi nga xam ne ñun nekkul ñun suñ dara yow yàlla Isa la ñuy feetal juddoom bopp léegi ñun dinañ ci rey suñ bopp ak nangam ngeen di yàq yooyu ci 24 ba ngeen di yàq te loolu yëpp ay feetu chrétien la du feetu julit waaye ñoo gën a bëgg sax feetu yéeféri julit waaye li nga xam ne mooy feetu julit nag xataa ba suñ état bi nga xam ne moo fi ne sax tey tabaski bu jotee maam la muy may ci feet tuuti lay may ay fan yu néew ngeen dem jàngiwaat waaye bu dee 31 jot na 15 jours léegi sax lañ ko wàññi waaye bu njëkk moom fa yàlla xam da ngay tibb rek di dem ngir lan màggal loola waaye li nga xam ne mooy feetu islam nga tuddal loolu kenn xamul lan la wa maa massanaa min luguub wa innamaa amruhu ngoogu xamal ne mbiram yàlla nekk iza araada shay'an yàlla bu bëggee mbir an yaquula lahu kun fayakun yàlla wax nekk rek mu nekk yàlla nekkul di bind ay bés du noppalu di toog muy ñàkk a jeex kon yàlla dalootal kon yàlla ñoom ñu ne yow maçon bi yaay xëy di tabax pare woo nga ne xar bu suba nga ne kon kër gi 2 weer laa tabax ba 3 weer wala 4 weer ndax dangaa mën a di waaye allahu mi nga xam ne moom daa man dañu ne ko kun rek kër gi taxaw peinture salle bi am trait bi nekk fa photo yi nekk fa lépp néew loolu mooy kulab yàlla yàlla moom la demee iza araada shay'an an yaqula lahu kun fayakun kon fasbir muñal ala ma yaquluna waaye yow lay waxal boo xool moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow xool sa bopp fasbir nee na yow mi woote diine di woote ak mbaax léegi lañ lay wax muñ ko ala ma yaquluna yéeféer yi wala ñu la weddi ci mbaax gi nga nekk dañuy wax muñ ko saagee muñ ko wa sabbih bi hamdi rabbika na nga lambaayoo sant sa borom qabla tuluu'i shamsi njëkk jant bi fenk ñu ne moo julu suba wa qabla al-ghurubi mooy tisbaar ak takkusaan wa min al-layli fa sabbihu mooy timis ak géxe wa adbara sujuud nag mooy naafila waaw mooy naafila mooy naafila gannaaw fa kon ñu ne fala julli génn waaye nag alquran nag waxut nag fii rek rek ishaara waaye am na sax ñu bañ loolu am ñu ne wa sabbi bi xam ne rek mooy del sabbal yàlla la wax balaa jant bi di fenk waaye balaa jant bi di sox del sabbal yàlla moo tax Cheikh Tidiane kenn du moom nag Cheikh Tidiane ku dégg alquran wa sabbi bi xam ne rabbika mu indi wér dañu la del wérlu heure boobu qabla tuluu'i shams wa qabla ghurubiha waaye wa min al-layli fa sabbihu wa adbara sujuud del naa fi la guddi nag wala tariqa Cheikh Tidiane ku ci ne yaa ngi ci dëgg yaa ngi ci ne laa la ku ci ne waaye ñi ci ne bëriwul tariqa bi ku ci ne yaa ngi ci dëgg yaa ngi ci yoon yaa ngi ci sunnaay rasulullahi waaye nag ñi ci ne ma ne bëriwul Cheikh Tidiane bëri na ay soppe mais bëriwul ay taal wa sabbi bi hamdi rabbika qabla tuluu'i shamsi wa qabla ghurubiha kon julli alquran waxu nu ñuy jullee xam nga dañuy gis ci TikTok bi am ñoo xam ne ñu Qur'an yu ne ñu naan ñoom lépp lu alquran waxul rek ñoom duñ ko def loolu daa mën a alquran waxul ñu jullee
alquran amul fenn fu wax ne julli leen ñeenti rak mbaa juróomi rak mbaa ñaar rak mbaa nanga loolu xadis ko loolu xadis ko wax kon da ngay nangu alquran nangu xadis waaye boo nee li alquran wax rek lay def waaye man gëwma xadis gëwma nangam kon yow gëmul alquran gëmul alquran ndax alquran ci dikk xëy na ko wàcce Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw nga gëm Seydina alquran Seydina Muhammad moom li mu wax ne yàlla ko jox te moom ay waxam gëmoo daa mun na ne kon yow gëmu ko yàlla gëmu ko rasulullah alquran day junj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo leeralal ñu ko ba mu set wa min al-layli fastabbihu wa adbara sujud lu bu ne wastami' déglul yawma yunaadi al-munaadi toogal xaar bis boo xam ne wootekat bi dina woote ba Israfil min makaanin qariib ci barab bu jege dana war de yawma yasma'una sayhata bil haqq mu yow bés boobu yasma'una sayhata da ngeen dégg xaajoo bi bil haqq ci dëgg mboolem luñ fi dégg bu xaajoo ñëpp koy dégg la hawla wala quwwata illa billah boobu mooy wolu ñaareel bi xam nga wax na la fa ne wonu fi suuri da koy wol ñëpp dee hay mu wolaat ko ñëpp dekk wolu ñaareel bi ne bu koy wol bu ko yuuxoo am na ñëpp koy dégg lépp lu da koy dégg zalika bés boobu ñuy woote yawmul xuruj mooy bésu génn ci bàmmeel yi keroog ñu xam bàmmeel yi de tël daal di génn di daw fu mu jëm te kenn ku nekk nag boo nee tël da nga yenu say bagage te kenn du xool kenn booy génn rek commencé nga def am na ñoo xam ne seen bàkkaar dañu gisal dañuy yenu di daanu ñu naan ko doo gaañu dem ñu naan yéen jullit ñi may la ñu leer tuuti waay gëstu la ñu tuuti ndax ñu mën a xam fi ñuy jaar ndax ñoom dañuy lëndëm te ruus yoon bi ñuy jaar sax duñ ko mën a xam hay la unzuruna naqtabis min nuurikum irji'u wara'akum faltamisu nuuran dem leen ci àdduna bu ngeen demee ngeen sàkku fa leer ñun leer gi dañ ko sàkkoon ci àdduna waaye du sotti de ndax suba léegi mënatoo dellu ginnaaw li yasma'una sayha zalika yawmul xuruj inna daka ñun yàlla nuhyi ñu dal al mawta nuhyi wa numiitu xanaa nuhyi ñooy rey ñu dundal wa numiitu ñooy rey te wa ilaynaa dina ci ñun almasir wiiri jaari ndaay yàlla mu ne man maay mujjuwaay bi foo mën a jaari da nga teew ci man yow ma bés la boo xam ne tashaqqaqu dañu xotti allahu akbar al ardu suuf anhum wa leen siraan ci lu gaaw dañu xar suuf ñëpp génn zalika loolu xashrun ak fang la yasirun bu yàgg ay laajtuñu yàlla yow lay jaaxal nga ne waaw nit ñi niñ bëree yàlla nu mun a dekkalee ñëpp waaye yàlla nu mun a teewalee ñëpp loolu jaaxal na ndax yow da ngaa lottu moo tax waaye allahu dugg lootu de zalika xashrun alayna xasir ndax ñun aalamu ñooy aji xam bi maa yaquluun ca ñoom ñu ngi koy wax wa ma anta déet yow bi jabbaar yi ngay forcé waa koon alayhim ci ñoom yow indi wuñ la ngir nga forcé la ñu gëm yàlla waaye yow borom xam-xam bi loolu yow lay waxal bi maanaam yow waxal lii dëgg dina teg waaye nag bul forcé kenn ne ko kaay gëm ma bul forcé kenn ne ko kaay gëm yàlla wa ma anta alayhim bi jabbaar yi waaye fa zakkir waaraateel fa zakkir jàngaleel bil qur'aan ci alquran man yaxaafu karagal la waidi suma ndëgal mooy koo xam ne ragal la suma dëxal ragal suma tëpp mu ne kooku de moom mën nga koo waar ci alquran al karim ndax boo ko waaree mu dégg suuratu zaariyaat saaru jëri wi jëri du jëri gerte nag jëri jëf makka la wàcc juróom benn fukki aaya la bur ne wa zaariyaat maa ngi gën ci ngelaw yoo xam ne ñooy jëri zarwan ak jëri mooy ngelaw yoo xam ne ñooy naawal lépp tasaare zarwan ak jëri waaye fal xaamilaati maa ngi gën ci malaaka yi nga xam ne ñooy yenu niir ya wiqran ci diis ñu ne ba tey ay ngelaw la ndax ngelaw yooyu ñooy màng niir ñu ñëw mooy maa ngi gën ci ngelaw yi nga xam ne ñooy yenu niir yooyu wiqran wala boog maa ngi gën ci niir yi nga xam ne ñoo yenu ndox ba wiqran ci diis
fal jaariyaati maa ngi gën ci gaal yi nga xam ne ñooy daw ci kaw ndox yusran ci jàppandal yàlla waaye fal muqsimaati maa ngi gën ci malaayka yi nga xam ne ñooy séddale amran mbir ya waaw yàlla lu muy gën ne innama tuuaduuna la saadiq lii rek lañ lay gën yàlla mu ne maa ngi gën ci lii yëpp maa ngi leen di wax ni lépp lu ma leen wax la saadiqul dëgg dëgg la ci wa inna diina naka pay la waaqi'un aji tabbi la mooy kenn ku nekk lam def ma fay la ko mu ne loolu day am loolu day am de waaye inna diina la waaqi'un loolu ku ko wéddi xamal li ngay wax léeg-léeg nga dégg koo xam ne day woo moom aarif bi naay nee na maanaam yow xeex am ak fay am kenn du fay kenn man xaw ma loo xam du aarif bi naay xanaa aarif bi cheytaan wa inna diina la waaqi mu ne tey gannaaw ba la rek la waaqi'un luy am la wassamaa'i daatil hubuk gën ñaa ko ci asamaan mi nga xam ne zaatul hubuk mooy borom yi yoon la ilaha illallah maa ngi gën ne innakum naka yéen la fi qawlin ci wax ci mbiram mu yonent bi ak alquran muxtalifun da ngeen cee wuti maa ngi gën ne yéen da ngeen a wuti ci mbiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran yéen ci la fi qawlin muxtalifin léeg-léeg ngeen ne alquran daal woy la léeg-léeg ngeen ne yonent bi woykat la léeg-léeg ngeen ne yonent bi njeber la alquran njeber kat léeg-léeg sax ngeen ne gisaane kat la mooy xërëmkat yi rek subhanallah rasulullah jomb na mu nekk ak xërëmkat waaye ñoom da fi qawlin muxtalif mooy bañ jàng léegi daf fi am ri marige maanaam ñoom yëguñu ci léeg-léeg ñu ne nangam léeg-léeg ñu nangam kon loolu nag mooy wane ne ñoom lañ nekk dëgg yu fakku def na soppandi anhu waris ko man bu fi ka soppi na waris ak njub ci xam-xamu yàlla ko la rëbbees na alxaraasuna fentkat yi alladina gaa yi nga xam ne xum ñoom fii xamratin ñu ngi ci ndof ak réer saaxuna di way saggan yasaluna ñu ngay laaj ayaana yow mu diin waa bés penc kañ la yow ma hum bés la boo xam ne hum ñoom yuftan def na mbugal leen alal naati safara ñu naan leen zuuqu mos leen fitna lakum seen mbugal gii alladi ba nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tastaajun doon yàgg sax koo yàkkamti bii ci mbugal ga innal muttaqina naka ñi ragal yàlla fi jannatin ñu ci ay tool wa uyunin ak i sewnde aaxidiina ma aataahum rabbuhum aaxidiina ñu dafay jàpp ma aataahum la dikkee na leen ko rabbuhum seen borom ci pay ana jurit ñi ñu ne ñu ngi aljanna di jël di nangu xéwal bi nga xam ne allahuma la ko jox subhanahu wa taala innahum naka ñoom kaanu nekkoon nañ qabla zalika ñëpp ñu dugg aljana muhsinina kon ñi ko gis nga balaa ngaa dugg aljana da nga nekk muhsin mooy da nga nangoo witar allahu subhanahu wa taala waaye ñu dugg aljana kaanu nekkoon nañ qalilan lu néew minal layli ci guddi ma lool yahjauna la ñuy nelaw ñoom nekkoon nañ ñoo xam ne tuuti la ñuy nelaw ci guddi gi waaye nelaw ba bidon doog jóg tëb kubal ñaar ak doog jóg xëy musiba naa loolu meewul dara waaye mu ne ñu dugg aljanna ñoom dañoo nekkoon ci àdduna ñoom liñ doon nelaw tuuti la dañoo naafila guddi gars yi naafila guddi baax na waaye dañu naafila guddi góor yàlla yi sañ rawante gis nga rawante bi tekkul ci wax ji nii nekkul ci bëccëg nii jàng alquran ñu julli jël nga julli loolu farata la boo xam ne kenn nga da ko war a def par force la waaye rawante baa ngi ci guddi gi ñëpp di nelaw nga jóg di diyaale sa borom allahu ñëpp di nelaw ba ñëpp yeewoo nga doog a tëdd nelaw dañuy gis ngay wax ak yàlla di wax yàlla di la jox loo xam ne ñu naan xanaa kii yow dafa ji ñu koy jox xanaa moo ji ñàkk nelaw ndax yow da ngay toog sa borom di diyaale ak moom di ko jaamu di ko ñaan yow ngay nelaw kon ngay dund na kon guddi gi gis nga mbir yi foofu rek la kenn ku nekk gannaaw bañ ko dimbali moom mën naa demal boppam waaye ala kulli haal nag ñu dimbali la ni ngay demal sa bopp gannaaw buñ la xasee woon yoonu yàlla nga la nii la
jeex na yow nangu la jaamu yàlla nangoo koo sellal nangoo jaar ci yoon waaye yàlla nag kenn mën a jékki-jékki jaamu ko te fekk dimbalewul kon yow jërutul mu doon ñëri kon il faut ñu dimbale la ba nga xam buntu yàlla xam fi ngay jaar nag nangoo nag gars yi delloo ngay jaamu yàlla waaye bakkan bi boo ko toppee avant 10 heures mu gëmantu loolu nga tëdd balaa ngaa jóg 9 heures 10 heures ñu xaaral suba yàlla ne bu jeex bu subaa de avant 9 heures 10 heures nga commencé tayal ni garaaw danga xaaral suba bakkañ ba màgget ñëw dara ko mën a di yéen ci yàlla musal kon guddi gi dañ ciy naafila ci jaamu yàlla sunu borom subhanahu wa taala wa qalilan min al-layli ma yahjaun te ñoom gis nga li nga gis noonu wa bil ashaari hum yastaghfiruun buñ demee ba waxtu njël ay 5 heures 4 heures 5 heures 6 heures allahumma ighfir lana dhunubana allahumma waqina adhaban nar allahumma aftah lana abwabana noonu la ñu nekkee di wax yàlla di ñaan yàlla sunu borom ba njël gi jeex kon kooku yéen mu ñu la yëpp wa yastaghfiruuna hum bil ashaar ci waxtu njël te ñoom wa fii amwaalihim haqqun li saa'ili wal mahruum ñoom lépp luñ xam dañ koy bokk ak ñi nga xam ne dañuy ñaan wa fii amwaalihim haqqun li saa'ili waaye am na koo xam ne bëgg taalibe waane Musa pour moom lim def moom góorgóorlu ba xam waaye moom waxtu joxe dara alquran ne wa amma saa'ila falaa tanhar mu ne yalwaankat bi bu ko gëdd de boo ko mënee jox boo ko mënee jox bàyyi ko mu dem ci dem yow mi am alal mu ne am na àq boo xam ne saa'il bi moo ko moom waaye ak mahrum ak ki yàlla xañ te jox la xam nga yéen ñaar yéen ñëpp yéenay wuti dem ci marché bi yàlla jox la ba nga am magasin kii yéen a àndoon ñëw fii ba tey day yéen ñu koy fay alxuraan ne ne sa magasin boobu noonu kooku am na ci àq dee ko ci jox xaqun li saa'ili wal mahrum mooy ka xam ne dañ ko xañ kon yow lañ jox kon li nga am dee ko bëgg a jaamu yàlla yi loolu boo wax xaqun li saa'ili wal mahrum waaye yow mi am tool nga béy ñu digaaloo benn tool ma ji téeméeri kal nga ji téeméeri kal yàlla dogal man awa dara ñaari mbaam la am yow nga am téeméeri mbaam xaqun li saa'ili wal mahrum moom mooy da nga digaale tool fexeel jox ko ñaari mbaam ñëpp ne ko waa jàppal ci loolu yàlla di nangam xaqun li saa'ili wal mahrum ba mu jeex nag ci fànn yëpp wa fil ard nekk ci suuf si ak la ci ne ci xeer yi ci ndox mi ci garab yi meññit yi nabaataat yi nekk ci aayaatun ay tegtal boo xam ne day wane ne yàlla ko am kattan waaye ay tegtal yoo xam ne day wane ne yàlla kenn rek la lil muuqiniina ñi nga xam ne wóolu nañu yàlla waaye wa fii anfusikum sax bu leen sori mu ne yéen nekk na ci seen bopp mooy bu ngeen xoolee ci seen bopp rek da ngeen gis ne yéen am na fi aay yoo xam ne mandarga yoo xam ne moo lay wane ne yàlla kenn rek la xoolal ñu ne yàlla bindee rek nokki fan lay jaar yow da ngay jékki-jékki rek gis ne yaa ngi nokki bu dee yow da ngay jékki-jékki rek gis ne yow nokkee doon léegi da ngay jékki-jékki di waaxu ba yaa tànk yi commencé métti nga naan waa ma ne suuf su ma moo ko métti fan la jaar ba dal loo ci xam wa fii anfusikum afalaa tubsiruun mu ne bu ngeen settantaloon seen bopp rek suubaa léegi ngeen xam ne kon yàlla kenn rek am doole ji sanurihim ayatina fil aafaaq wa fii anfusihim mu ne man maa leen di woon sama kéemtaan ci aafaaq waaye ak sa bopp dee ko jàngal afalaa tubsiruun wa fi samaa'i nekk ci asamaan rizqukum seen wërsëg bi fan lay bàyyi ko ci asamaan taw fan lay bàyyi ko asamaan taw mooy taw gàncax gi sax lu koy baaxal asamaan kon ci asamaan lay bàyyi ko wa maa tuu'aduun ak lépp loo xam ne def na dexal leen ko minal ma'aabi wa thawaabi wal iqaabi maktuubun daalika fi samaa mu ne loolu yëpp ci asamaan la ne waaw moom loolu wax moom loolu wax wa maa tuu'aduuna minal ma'aabi wa thawaab waaye nag loolu moom nekkul asamaan wax yàlla lépp lu mu la dëxal ci fépp la ne parce que yow xiyaam kat nekkul asamaan de te ku ne yow xiyaam ci asamaan la ne ñëw fa de wa fi samaa'i rizqukum waaw ci asamaan moom seen wërsëg fa la ne waaye wa maa tuu'aduuna ak lépp loo xam ne def na dëxal loolu lépp ci asamaan bu ne fa wa rabbi samaa gëñ ñaa ci borom asamaan wal ardi ak suuf kan la kanam asamaan suuf yàlla innahu lépp lu leen dëggal laa ko dëggal alquran nee na lépp loo xam ne yàlla wax na ko ci alquran bii dëgg la dëgg
mislama annakum tantiqun kem na nga xam ne yéen noonu ngeen koy waxee noonu lay xamee maanaam mislama annakum tantiquuna mooy yow loo xam ba dëggal ko ni nga dëggal ne lii moom nii la noonu rek tamit li la yàlla wax tamit noonu lay xamee rek loolu mooy mislama annakum tantiquuna fa kama annahu la shakka lakum fi annakum tantiquuna yanbaghi lahum an la tashukku fi haqiqatihi tey loolu de waaw mu ne xal ataaka xanaa yow mosoo dégg xal ataaka ndax yow mosu daa dikkal xal ataaka ndax mosu laa jàngal xadiisu dayf Ibrahim waxtaanu ganu Ibrahima Ibrahima dafa mos a am ay gan waaw mu ndax gan yooyu mosoo dégg seen waxtaan nga ne ko déedéet wala déglu almukramin gan yooyu nga xam ne dinaa traité gani ay ganu malaayka lañ gani malaayka lañ ñëw ganu si Ibrahima seet fukki malaayka wala ñu ne fukk is daxalu ba ñu duggee alayhi ci Ibrahima fa qaal ñu ne ko salaaman mooy ñu ngi lay nuyu Ibrahima salaam waaw baatu salaam moom kon ñi fa lañ dëkk ndax boobu ñoom xamul li baatu salaam malaaka ñu ne ko salaaman Ibrahima jàmm yàlla nekk ci yow Ibrahima ne qaala Ibrahima ne ko salaam baatu salaam kon dañuy xawmun ay nit ñoo xam ne munkar ñu fakk lañ mooy njëriñal xawma leen ndax ñu fi nuyoo fii salaam man ñu ne xawma leen léegi nag bu dalal leen yollee ko génn comme ni ñu ko defee boo amee gan mooy def génn dem toog teraanga Ibrahima génn dem wuti benn yëkk fa raaxa ila ahli fa jaa bi ijlin sañ mooy benn sëll boo xam ne nekkul mag waaye nekkul ndaw waaye dafa duuf loolu nag fële ca Huud mu ne fa jaa bi ijlin xaniis mooy bu ñu wàcc waaye bii nag samiin bu duuf bu bëri doole fa qarrabahu ilayhim bañ ko toggee ba mu ñor nag mu ne ko ci appareil jox malaayka yi ne teg di ko xool moom yëguñ ne malaayka duñ lekk waaye xam ne malaayka xaaral ma ne waa yéen alaa taakuluun xalaat ngeen lekk malaayka yi ne këj noppi rek léegi dafa aw jës ñu leen waaw yéen ngeen nekk ay gan ma dem sol defar bu ne du ngeen lekk ñu ne këj léegi nag ñàkk lekk boobu nag moo ko ragal loo fa aw jësa mu toog minu ñoom xiif ak ragal mooy mu passé ragal malaaka yi gis ne ñu ngi koy ragal ñu ne ko daa taxaw bu ragal taxawal ñun yàllaa ñu yónni ci yow wa basharuhu ñu bégal ko bi xulaamin alim ci ndaw loo xam ne ndaw la bëri xam-xam lay doon mooy Isxaaq ne ko yow da nga am doom te doom bi borom xam-xam lay doon doom bi ku baax lay doon bari amee rek jabar ji gaaw tàcc yuuxu xam nga léeg-léeg ndeysaan daa am soxna yoo xam ne dañu doy waar waaw kay léegi pour moom li ñuy wax mënta nekk gëmatu ko bu doon teel a ngay daa jëg jël tàcc yuuxu leen yéen li ngeen wax du dëgg nangam man maa ngi ni ñaata la am juróom-ñeent fukki at ak juróom-ñeent laa xam Ibrahima am na téeméer ak nangam léegi ngeen ñu dañu am doom ñu ne téeméer ak ñaar fukk sax am na ko moom Ibrahima moom am juróom-ñeent fukki juróom-ñeent dëgg na loolu nag jaaxal na ko ne waaye yàlla fa'aalun limaa yuriid dafa te loolu mooy fa aqbalat daal di jublu imraatu soxlaam sa Saarata fii sorratin ci yuuxu mooy ci xaatu fa sakkat mu daal di pes wajhaha cil maayam wa qaalat mu ne ajuuzun aqiim mag moo xam ne dafa jërmbel nekk ma ko màgget bu muy xamee doom man Ibrahima ngi nii am na téeméer ak ñaar fukk man maa ngi am naa juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ngir xam ne waaye dimbali lañu waay qaalu malaaka yi ne ko kazalik kem niñ ko waxee ci bëggal ko ci doom noonu lay demee ndax xaala wax na rabbuki sa borom te innahu naka sa borom huwa moom alxakim mooy jëral mbir fa mu yàlla al alim mooy ki xam li nga raam mu ne ko li mooy xam ne sa borom nee na leen jox doom waaye jox na ko doom Isxaaqa Sarata ko jur di Ismaila la Haajara jur Ismaila la Haajara jur waaye gannaaw bu Ismaila juddoo moom ci fiiraageem boobu yàlla mayar ko si doom bu ñuy wax Isxaaqa
te boobu moo am na juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ki am téeméeri at ak lan ñaar fukk kon diggante yoo nit ki mayul doom boppam allahuma di may am na ndaw loo xam ne am na soxna ba màgget mu daam am na koo xam ne dafa dem ba màgget yàlla rof ci moom si room mu xam doom kon mbir yi mbiram yàlla rek la bu kenn fatiha salatul fatiha yàlla yàlla علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم يا متم أتمم لنا نورنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير اللهم أكملنا نورنا اللهم أكملنا نورنا وبنسة ماس إن شاء الله وأغلب الدنيا وكن فتح ونعم مولانا موجود رضي الله عنه كاملية صاد الفاتحة جار كمالية رقية بشي وأنا أدرك سارعوا إلى مغفرة منه اللهم اكمل امرنا واغفر انك على كل شيء قدير يا اخي لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين